Jonathan Tiboubach, la première télé de Tchalé, Borom le Paypal, c'est le Sénégal en marche, mais c'est Tchalé en marche. Amdadje Mouni Amal, 24h, Gnaou Mouni Tabé, Amadou Bamouné, candidat coalition Benno Bokk Yakar, élection présidentielle 2024, Dignou Dengmal. Ndadje Manat, Ninko Amal Taï, Fanga Hamantari Modi Tchèl, Taïba Diaye, Assane Diaye, maire de la communauté Diaye, Dalal Mbolem responsable politique, Yi Nekiti département de Tiwaon, Ak Mbolem maire, Kinjitel, Djopsi, Njitul maire, Nekiti département de Tiwaon, Ak Nga Hamantari Nyo Bokki coalition Benno Bokk Yakar, Nyep Tiwaon, Nanfobé Taï Ginek, Don Wartane, Nga Hamantari, Tand Gignou Tan, Amadou Ba, premier ministre, Mouni candidat coalition Benno Bokk Yakar, Nakalani Def, Nak Bouni Agé, élection présidentielle 2024. Di ñu mëna am dam 85% bala 4 ci ngondu jot ñu mën ko fal ci premier tour bi lolé mo doon sababu ndaje ba tax ñi nga xamanteni ñoo di maire yi ak responsable politique coalition Benno Bokk Yakar ñepp ñu dajé won fa nga xamanteni modi ci Taïba Ndiaye la fa rouss nak ci ndaje ma bokk na ci dar dar ñu dajé ak ki nga xamanteni modi Amadou Ba waxtaan ak mom jafé jafé yi nga xamanteni mo am ci département bu Tiwaone waye bokk na jet jafé jafé yi nga xamanteni ndaw ñi am nañu ko jappalé leen taxawu leen bu baax baax rawatina frustration yo xéne am na ci département bu Tiwaone naka lañu def ba safar mo ci dal juddu jappalé ndaw yu bu baax dina ci bokk itam ñi nga xamanteni ñoo di maire ak responsable politique taxaw bu baax ci ndaw yi ba nga gisee bop ci li nga xamanteni modi parti bi di sakutam njiti rew mi Macky Sall mu taxaw bu baax jappale candidat way jappale len ñom ñi nga xamanteni ñoy responsable yi ba buñu agge ci election ñu am ay moyens yo xamanteni sa mëna jakarlo seen adversaire politique yi nga xamanteni am nañ ay candidat sa gis nañ ni candidat buñu man di am toi bi gën moy candidat Benno Bokk Yakar di Amadou Ba bokk na ci seeni bëgg bëgg ba tax ñu bëgg dajé ak ki nga xamanteni modi Amadou Ba mi nekk candidat coalition Benno Bokk Yakar ci numu gëna gaawé mëna waxtaan ak mom jafé jafé yi nga xamanteni amna ci département bi ci fann yépp bo le maire nak dem responsable politique kenn ku ni gën engagement ci sab gox ba nga dëkk inshallah buñu aggé ci li nga xamanteni moy élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal dess na mëna fal Amadou Ba 85% bala 4h jot ci ngone bu nu wañé mu daal di jitu ci jëwante yi lé pour mu am nak ak taxaw bu ma sëkk lañu laacc ki nga xamanteni moy njitul coalition Benno Bokk Yakar bi Macky Sall waye Amadou Ba mi nga xamanteni mom lañu tann mu nekk li nga xamanteni moy candidat coalition Benno Bokk Yakar taxaw leen jappalé leen waye jappalé ndaw ñi fassiyena dajé nak ak mbolém responsable politique yi nekk ci département bi groupement de femmes yi association yi ak mouvement yi ak coalition bi yep ñu dajé waxtaan ak ñom doon ben dank andalo xaccelo dorolo buñu aggé ci élection présidentielle 2024 ñu mëna am ndam ci kaw ku ñu jakkaro ndax choix bi nga xamanteni président Macky Sall def nako moy choix bi gën ci réew mi pour ñu mëna agalé nak programme Macky Sall ak programme plan Sénégal émergent il faut ñu andalo doon ben kon li daal mo do sabu ndaje bi xay def nañu ko tay fa nga xamanteni modi ci Taïba Ndiaye ginaaw bi nga xamanteni dembu njitu réew Macky Sall ak wa coalition Benno Bokk Yakar tan nañu Amadou Ba mu nek candidat coalition Benno Bokk Yakar élection 2024 yi ñu yërmal